yàlla boole jàmm ji yàlla nañ ñi ngi baalu àq yëpp ci bés bi nga xam ne mooy bésub Tamxarit nga xam ne lislaam da cee yàgg am ndam waaw lislaam da cee yàgg am ndam waaw da cee yàgg am ndam am na ci yonent boo xam ne ba ko jën wa lekkee ci bésub Tamxarit la libéroon bésub Tamxarit la Moussa amoon ndam ca géej ga bésub Tamxarit la kii kan dugg ka frère yi dugaloon ca teen ba bésub Tamxarit la li libéroon bari na mën nañ ci riim yu bëree bëri kon mbokk yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm te yóbbu ñu ci ñu yàgg koy fekke ku ni amin yàlla na nga ko yàgg a fekk ku niwul amin yàlla na nga ko yàlla fekk yàgg a fekk amin jërë ngeen ñu wax nañ amin Ndiaye ñu ngi lay siyaar maa ngi lay delloo siyaar Ababacar mu ngi dox waaw ñoo ngi sant bu baax maa ngi nuyu inspecteur Ban maa ngi nuyu waa Sénégal partenaires yi waaw na gaaw rek dinaa ci ñëw sànq dafa wax ma reetaan sama xel dafa dem tey suba bi ma expliqué ki ko laaj sama numéro mu bañ ko koo jox continuer loolu waaw waxul loolu tax joxu ko de lan moo tax dinaa ko expliqué doxalal ci xalaas yi ak tànnaam waaye tey naa dimbali yéen dina la ko jox sa copain bi soo copain gi waroon amoon événement tey Kunkande waaw dama waatoon ni dootuma ci wax nag waaw c'est que gars yi xibaar yi ñuy am souvent ci kii bi du xam nu ñu ko waxee xam noo ko loolu ñu koy waxee du fiable mbaa du waaw dama waaw xibaar bi wér te wóor te kenn du ko weddi fii nga koy amee ci xalaas lii waaye am teen mais man noonu lay demee loolu moom réew mi xam na loolu ngay wax de source jeex na loolu la démb ci 17 heures police dafa demoon kër Kounkanké yóbbul ko convocation c'est pas pour l'arrêter mais pour xamal ko ni ko lii ngi nga bëgg a def trouble à l'ordre public la du mën a am kilifa yi gouverneur ak préfet aaye nañ la ko ñu jox ko rek convocation pour mu ñëw wuyu si police bu Médina soo fi mu nar li tax pourquoi police bu Médina ak police bu Point E ñaari police yooyu ñoo séq fii mu naroon a xar fii mu nar a xar ñaari commissariat ñoo ko séq mooy Soumbédioune waaw ak Médina ñoo séq foofa marine nationale waroon na cee bokk voilà léegi mu kii gi la noonu a xar c'est ça looloo tax tey jii police Médina dem ba fa mu nekk ca boor Yoof ca armeelu Yoof ya côté yooyu foofu la def ñu yóbbul ko convocation xam naa mu tiit nag yaakaar ne dañ koy jàpp man ci sama waaw benn parce que soo nee mu tiit sénégalais yi nga xam ni dañu koy topp di ko xool duñ la weddi parce que dañ ko daan faral di gis mu takk ñaari lanti te démb benn lañ ko gis mu takk voilà c'est ça parce que police ñëw nañ ca këram fekk ko fa jox ko convocation nañ ko fekkee xam na tiitoon na lool sax moom Koung waaw tiitoon na lool man li may wax du lu ñuy làmbatu wala parce que nag Koung nag gis nga baan Koung waaw ñun animateurs yi waaw ñun ñi nga xam ni peut-être animation la ñuy def ci réew mi ñun bëggoon nañu gunge Koung ci xar gi ñun bëggoon nañu ko gunge voilà loolu mais Koung tas na yaakaaru du loolu dafa demoon kullu animateur gis nga dafa demoon ba nekk en danger Koungheul su demoon du xar géej gi te su boobaa lu ñaaw mën na faa xew ñu ñaaw mën na faa am looloo tax autorité bi tere ko lool léeg-léeg bi ñu demee yóbbul ko convocation bi ñëwul 17 heures 18 heures 19 heures ba 20 heures 21 heures 22 heures 23 heures ba minuit ba nit ñi tëdd ñëwul brigade de recherche te nañ naan leen beer te nekk police dem nañ ci fajar gi këram fekk ñu fa kenn dem nañ ci fajar gi këram fekk ñu ca kër ga kenn maanaam waa ji daw na ndax dafa daw génn réew mi ndax dafa daw dem làq lu ci feneen mais instant bii may wax ak yow Koukandé ku dem ci këram ga muy yeewoo du ko fa fekk mbir mi lii ma lay wax nii moo ci am aba xam nga lu bon ciy fen kii fen day dem ba mu yàgg mu gëm fen ya am na benn kilifa gu ko wax am na kilifa gu ne c'est-à-dire moom fen na ba fen yi ëpp ko doole mu xaati goon ci fen yi dafa loolu lañ ñaan ñëg du ñëg ñàkk jom la bul jaawale ñaari c'est-à-dire man su ma gisee nit ñi di ko wax di ci topp waxuma la xar géej mais moom buntu néegam bu tëjoo sax mënu koo tëj mais yéen naka ngeen gisee communication bi ñu ci def ci réseaux sociaux yi ak ni ñu ko communiqué ñi ko doon invité di ko teg ci seen plateau yi ñoo yàpp Sénégalais déedéet non ñoo yàpp Sénégalais yi xam nga laa foog te dafa baax nga vulgariser lu mel nii dafa baax nga pousse ko ba ci mur bi ëllëg keneen
ku war a def ni muy def nii wala ñiy nax sénégalais yi yeewu xam ni Kounkandé mii xam nga ku ko xool njaay wér ànd ak sa xel xam nga ni kii yàlla may ko daara wala bu ko yàlla mayee ci li muy woote. yàlla may ko booy seet nag moom perte ci ñun ñoo ci perte. lu tax. ñoo topp ci lu amul njëriñ. ñun am ñun fii réew mi lu bari am fi je donne juste un exemple. xale bu jigéen bi gagné concours général bi démb. su ma doon laaj turam duñ ko wax. kanti xale bu jigéen bi gagné concours général bi démb. concours général bi ñuy def meilleurs élèves yi. waaw su ma doon laaj tur bi ñi ma ci tontu. fii doo génn fii kay. waa jeex na. doo génn fii kay. waa ji soloon yére jigéen yi doon composé l gelam. waaw Jurbel. waaw ñëpp xam nañ ko. dëgg la ça veut dire que ñun lu amul njëriñ la ñuy doole. moo waral dof bii wax ay waxam damay xam nee naa la néegam bu tëjoo. bu ci menuisier jàppul du ko tijji. yow kay am na ku ma ne quoi ñun ñu bëgg a wax ne. am na ku ma ne moom yóbbul na Kounkandé juróomi 5 mbuusu ndox juróom nee na xaru ci benn. voilà. en tout cas sénégalais yi moom kaf nañ ci ree nañ ci parce que kenn xaarul woon Kounkandé quand même mu xar géej gi. kenn xaaru ko woon. dañ ko bëggoon tiiñal mu indi ñu ci kaf. mais nag ànd ak moom ci kaf. mais nag soo xoolee interview am démb bi wax na benn wax bu am solo. ci affaire am bii ci la xamee ni ndekete nee na sénégalais yi amuñu xel. boo demee ba yaakaar ni boo demee ba yaakaar ni sénégalais yi amuñu xel c'est parce que yow yaa amul xel. loolu la wax yaa indi say fen ñu xam ne da ngay fen ñu bëgg laa accompagner ci fen yi ba tiiñal la. moom moo amul xel. parce que dañ ko bëggoon accompagner ci jours yi. mu bañ a xar géej gi ñu ne ko waaw kay yow kaay buñ fi wooteeti. sax ay non mais. gis nga mais ñu nekk Europe nag ak ñi nga xam ni ay client am nañu xaw a yeewu nag. ak ñeneen ñi mel Kounkandé amul client Sénégal bitim réew la waa bitim réew lay xaw a rey état bi war naa jóg ci genre charlatan yu mel nii te ne ci réew mi. ñi ngi bëgg a rey nit ñi waxuma la wax lu amul rek mais sa waaye nit ñuy def nit ñuy arnaquer population bi ëpp na ëpp goo xam ne soo ci waxee ñu yow dëkkal la foo dëkkul mais dinañ dem rek. xam nga jamono ji waaw suba léegi nii ñu ngi may woo. waaw naan ma fu ñu mën a amee pompe vite fait parce que nee nañ weñ yi dañoo dellu si. pompe vite fait lekk cere weñ la biiw moom baaxul. waaw léegi nag nañu jokkoo ak établissement waa Kër Serigne Touba Fallé frère pompe vite fait bi ñuy jaay dara gënu ko aay ci weñ yi ñuy gis. am nañu également cuuraay buy dàq ay yoo am nañu frotté vite fait am nañu brosse à dents vite fait. beneen partenaire bu ñu àndal ci xalaas di leen remercier bu baax a baax moo di Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci promo tabaski di ko wéyal nee na sax après Tamxarit dañu koy wéyal.